التي ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم yàlla leen ko yàlla defal seen waajur yi andi wuñ leen fii pour xiif andi wuñ leen fii pour fo voilà dañoo bëgg ngeen ñi fi ñëw ñëpp kenn ku ci nekk dellu ak alquran comme niñ ko defee ñoom nii te bu ngeen ci góorgóorlu rek àgg nit buñ ko mënoon dañ leen koy sol waaye nag il faut que ngeen jaar ci nag ndax Seydina Muhammad li mu ci daj kenn du ko daj coono bi mu ci daj soo koy mokkal dem bañ ko ne iqra mu ne ma ana bi qaari coono dëgg la waaye ba mu si demee ba xam lépp itam moom la leen seen waajur yi di indi wuñ leen fii pour xiif indi wuñ leen fii pour mar indi wuñ leen fii pour sonn dañ leen fee indi pour ngeen bokk ci ñiy siggil l'islam ëllëg def siggil islam ëllëg mooy mokkal alquran demu leen tool demu leen dara yéen a ngi toog di jàng kon bu ngeen góorgóorloo rek insha allahu taala man saara ala darbi asal ku jaar ci yoon wi te geesoo rek àgg waaye bu fekkee dangaa jaar ci yoon rek te ñàll waram bëgg a jàdd xooxuma do àgg de waaye doo gaaw am li ngay bëgg yoo defee na ngeen góorgóorlu jàng xiif andiwu leen fi mar andiwu leen fi taxawaalu andiwu leen fi jàng rek leen fi andi te bu ngeen sonnee kër gaa ngi ba place yi yaatu na yàlla leen yàlla taxaw la kenn yelluwaan loowu leen ndax li fi nekk doy na sëkk ñëpp a ngi fi yéen a ngi lekk kenn yàlla wax du suba du ngoon du tisbaar du takkusaan kon nag ngeen sagal seen waajur sagal sa waajur nag mooy fexe bala ngay dem rek nga jël alxuraan def ko ci sa dënn bu doon lu ñu mën a def ci dënn direct am na ñu ko mën nag seen diggante ak seen borom waaye fii moom il faut que ngeen sonn taxaw leen bu baax taxaw leen